dugg ci léegi ci wàllu tarixa nee na Amadou Fall dugg ci nee na njaboot gi di wax ne ay doomi taalibe lañu nee na tarixa bi ak kunta nee na duñu benn ñaar la nee na kunta yi mën na laa jaboote te jëloo ci ñoom mbir na nee na bokkoo ci tarixa kunta nee na loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax kon nag moo gën a jekk pour wirdu xaadir bi rek ñu leeral comme ni ko imam insisté ak Yaxya wax ko pour ñu bëgg ñëpp jariñu ñëpp di ko jëfandikoo du lu diis dafa am laazim ak kamal laazim bi lu yomb la boo toogee 10 minutes di nga ko def waaw mooy nombre hasbunallahu wa ni'mal wakil laa ilaha illallah malikul haqqul mubin astaghfirullah al azim laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bu ci nekk nombre bu ndaw la bi ci ëpp 200 la yi ci ne 100 ak 7 waaw nga tëj loolu laazim la kenn ku ne mën nga koo def te wirdu xaadir du la tënk ci dara mën nga fay def di liggéey di def rek comme ni ko yàlla waxee ci Quran rek wa idaa qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaghuu min fadlillahi wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun looloo tax wirdu xaadir tënkul nit ki ba doo mën a wax ndax fooy wirde ba sa wax jot nga téye sa tur sa per fa nga yem wax la nga bëgg a wax continue man ngay liggéey di jaay di def sa lépp di sikkar di def wirdu xaadir ndax yàlla loolu la wax bu ngeen jullee ba pare ci julli gi tasaaroo leen ci suuf si sàkku ci wërsëgu yàlla yi di boole ko nag di sikkar tur yàlla kon nit ki mën na liggéey di tudd yàlla laazim bi kon ku ne mën na ko def kamal bi nag mooy jafe mooy li nga xam ne day ànd ak naafilay yoor ak naafilay ginnaaw timis ak naafilay tahajjud yu guddi yi ngay def guddi ak ñaar ya mu àndal yooyu nag ki am jot am temps nga xam ne dem na ba ay activité wàññeeku kooku mooy def kamal boobu nga xam da koy jéem a fexee matal lépp waaye laazim bi moom kenn ku ne war ngaa mën a dem ci ki nga yaakaar mu jox la ko nga di ko doxal ndax loolu moo lay mooy carte d'identité bi nga xam ne mooy tax ñu mën laa considéré ne yow yaa ngi ci biir tariqa bi mooy li bàyyi si doon leeral léegi ñi Cheikh Bou Mouhamed di xaaj ci bañ ñu génn ak ñi nga xam ne nii duggoon nañu mooy jëloon nañu wér bi boobu yaa ngi ñu bàyyi ko bu ñu bëggee ñëwaat téyewaat leen parce que day bañ ñu rax mbaa ñu yàq mbooloo kon nañ góorgóorlu ci laazim boobu kenn ku ci ne nga fexe koo am ndax jafewul sëñ bi kon bu ko defal